ngi leen di nuyu bu baax a baax am ak mbégte jàkkaarloo waat ak yéen tey nag ñu ngi fii si Géejawaay si terrain Njaareem li ñu fi indi nag bokk na ci Wally Ballago Seck le golden boy de la musique sénégalaise doomu Papa Thione doomu Jaaga moo war a def benn concert bu mag boo xamante ni fas yéene ko bëggale ak ay fansam rawatina ñi nga xamante ni ñoo dëkk Géejawaay gis ngeen dañuy dem seeti léegi Khadim Temps mi ngi doon di yéeg sur scène ñu xool ambiance bi mu ñuy defal.
ana ñu bëgg Wally Ballago Seck ana doomu Géejawaay yi est-ce que xam ngeen ne Géejawaay ragal du fi dëkk Géejawaay ragal du fi neree dëkk ñu bako te Khadim Temps doomu Géejawaay la fu ngeen bëgg ñu dem sa digga bi wala ñu dem sa digga bi wala ñu def ros just yaa ma rama ros lan ngeen bëgg Yeah.